ñemewuma tàmbali wax ci Cheikh Saalihu Mbacké ibnu Xaadimul Mustafa te du ma ne bismillahi rahmaani rahim te du ma ne alhamdulillahi rabbil alamin te du ma ne asalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammad. bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Saalix ni suñu borom baaxoo def ak ñu baax ñépp la def ak moom suñu borom bu namee génnee jëmm ju rëy ju am lu muy tekki ci lislaam daf koy bokk na ci yam koy waajale aw askan. ndax ci réew mi ba ca mbaakol ak mbewnu mbaa askanu njaxate am na fi ku gën maam Moodu Asta mi meññ soxna Faati Jaxate mi way juru borom jamono. Sëriñ Mahamadou Asta moomu nag am ca ràññi ko gu mat sëkk goo xam ne néew na ñu dégg ko ci keneen ngir bokk na ci ak maandoom googu ak bëgg di dunde lu lew ndax mën a jaamu yàlla lu ñu sant yóbbe woon na ko ci du dugal ci biiram dara lu ko lewut domm bis dem na ci barab ñu joxe loolee mu koy defarlu xam naa kañ ko jox xeet na ko walla bëgg na ñulut na ko te lañ ko jox faru ko mu tibb ci cànqalu su boppam su mu yor ndolli ca bi mu ko indee naka la ca tàmbali jëfandiku rek dal di waccu mu méttee métti bañ xaw cee am tiitaange waaye mu santaan rek nañ dal ba mu dalee moom it laaj soxna si ba xam ndax lii mu ko joxoon da cee dolli dara soxna si xaw na fàtte ba mujj mu ne ko ah kay dolli na ci as cànqalam ndax bi mu ko laaxee dafa faru mu ne ko loolu yi moo tax ndax moom yaramam dafa tàmmul jëfandikoo lu moomut te kii bi mu ciy def sànqal si tàgguwu ko borom kër ba ko moom kon loolu misaal la rek soxna Faati Jaxate nag sëñ Modou Asta moom yi moo ko jur. moom dama ko ne Mbàkke man de aw jigéen lekk lay jur te jaaxle te bëgg nu góor ma bëgg nga ñaanal ma am aw góor mu ne ma yàlla nag ci daje dimbalum Sëriñ Tuubaa ma dem ba jóg sam xel wëlbatikuwaat ma dikk sukkaat fi kanamam ni ko aman kan Mbàkke dama bëgg lu ma ci am tuddale ko mu ne ma yàlla nag ci daje dimbalum Sëriñ Tuubaa may jur di ko tuddi ba muy fukk ak ñeent yoo xëy damaa reyam xar ni tëf ni Sëriñ Saaliw. Sëriñ Tuubaa nag du tuddee ci bakkan wala muy làmbatu wala muy tudd ci hasard lu mu tudd lu ne la mu tudd comme buy bind ci ay bindam baat bu muy bind baat ba ak araf ya na ñuy ñëwee ak seen solo sa ñuy indaale ak la leen sàmbaroom sëf ci ay yiw loolu lay indaale. Mais en plus Serigne Saliou il représentait la perfection humaine. Il est aussi le khalife d'Allah sur terre. Donc il est le khalife d'Allah sur terre parce que le khalife d'Allah sur terre c'est le plus miséricordieux des êtres humains. kooku moom même boo defan sax xam nga ko. bismillahi rahmani rahim. الشيخ صالح هو آية من آيات الله هو الآية وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. mooy yilif diine ji yilif adduna bi parce que yilif nga kilif réew mi ci saayir yilif nga diine ji ak ñi ci nekk kon boog ba tey ayatun min ayatillah parce que loolu mooy Sëriñ Saaliw kéemtaan la ci kéemaan yàlla yi kooku moom même boo defan sax xam nga ko même ku def sax xam na loolu. kéemaan la ci kéemaan la suñu borom yi dafa feeñ ci fànn yépp. wallaay li may wax lépp dama ko bënta wax barke Serigne Saliou. Non, Serigne Saliou il y a des choses que. biram daal ne man daal mën ma ko xayma daal waaw mën na ko méngale ak leen daal moom la ci gàttal waaw. ah du kenn. Serigne Saliou représentait une dimension au-delà de l'entendement. dimension Serigne Saliou man xaw ba ko nee naa la li ma xam li ba dem ba jàpp ni loola la
boo ko waxee ñu dar seeni nopp. amul lenn lu may weddil sëñ Saliou man amul. mais au kon nekkoon un guide d'une dimension exceptionnelle. mas na dem ci àll bi di wër tool yi xëy na dugg ba ci biir xëy na kii bi lëndëm tool yeeg yooyu jàpp ko ba xàmmeetul dal bi mu tase kenn ni ko tool Saliou Mbacke bi nekk fi fan la féete fan la toll kooku ne ku toll ni Cheikh Saliou nga koy sàllawlu bi mu ñëwee dafa yendoo fab ay miskin ak suukar di ko jox xale naan maa ngi tuub tey jég ndax dama sàllal doomu Sëñ Tuubaa. danaa wax ne woyof naa waaye sama woyofaay bi bëgguma ko ma ci dimbali danaa wax naa woyof naa tooy waaye bu ma ci kenn dimbali. waaw ak dëddu gi mu dëddu àddina nga xam ne boo nee jàkk Sëñ Saliou sa xel mépp sa borom lay aju dootoo bëgg àddina dootoo xalaat àddina sa xel mépp Sëñ Tuubaa lay dem. musta ñaanal kenn ku aju ci moom adduna waxal na ko boppam waxal na ko may dégg musuma ñaanal kenn ku aju ci man adduna. koo xam ne sunu borom dimbale na la ba nga jàkkaarloo ak jëmm ja waatal ne gis nga jëmm joo xamante ne koo gisul ni yow yaa ko gën koo gis ku sunu borom dimbalee ba nga jaxasoo ak moom jëfal nga koo xam ne ku jëfalul ku mel ne mu yaa ko gis. Sëñ Saliou ma xam ku jaxasoo moom ñaari weer koo jaxasoo rek da ngay amuk taalibe waaye moom du la saf kenn du ñu refusé ma la ko. mat Sëñ Saliou ak bachariya ak insaniya daf ko jarloon lu ne yaakaar naa mas na ko wax nee na li tuddee baatin mosu koo jëfandikoo nee na lépp lu mu jëfandikoo rek nee na ci xel la ko teg. nee na ci xelum boppam rek la koy teg waaye da koy delluwaat ci cëslaay yu wér yu muy jëlee ci sëriñ bi buñ xoolee tamit ci ay jikkoom muy jikko yëpp di kiimtaan muy yërmande yàlla joo xamee ne ni mu ko waxee woon rek képp ku mbindeef yi day ku dul yàlla mi leen bind gënuma leen a yërëm yërmande ji feeñ ci lin xaadati l ujur wal masaalix bi tayyi wal jasbi wa inni saalixu waaw ci wayu ni mu tuddee arabiyan mooy in qaada wammat na lii ñeel ma man al ujura lépp luy xeetu yiw bu baax wal masaalihu ak lépp luy yéwénal àdduna ak àllaaxira bi tayyi ci tayyu mooy nga taxawoon fii tey bëgg na dem Touba ñu lemal la rek nga dal di taxaw Touba. C'est un mot technique dans le tasawuf tayy wal jazb. nan la ko yàlla bindee woon. Serigne Saliou il a demandé à Chouaïbou Cissé de lui apporter un livre. Chouaïbou Cissé a apporté le livre. Serigne Saliou a ouvert le livre comme ça sans consulter comme ça direct. Il m'a dit lis. J'ai lu. Celui qui apprend cela ou le lit ou le transcrit même à partir d'un intermédiaire et ne s'y conforme pas n'a qu'à se blâmer lui-même demain. Quand j'ai dit ça, si ça le dit, il a dit Serigne Touba. Il me dit ça c'est un miracle de Serigne Touba. foo ko fekk bu fekkee ne am nga chance ba rakkam fekk ko fa rakkam bu mu bokkal xaadimul Moustapha bu góor wala bu jigéen fekk ko fa boo amee chance ba am loolee da nga gis na ko Serigne Saliou di def. am na café gu ba sëñ Blad financé li mu njëkk a xalaat mooy café suba gi nuñ koy tàngale moom sëñ Saliou mi ngi ci jaaxle naan man de sala sëñ Abdou ni mu xamee café sala bu ñu ko tàngalee te neexul dama xam fu ñu jëm ma ne ko dana neex mooy raw café yi ma daan tàngal lépp bëgg rek man xelam mi dal fajar teel la ma yee bi may tàngal mi ngi toog teg lalu campagne am kurus gi di laal ci cafetière bi may segg ceer yooyu di toq nga xam ne da ngay am garde ceer nga xam ne boo ci defee da ngay toog lu toll ne ba daanaka bañ añee ak léegi mënoo fi am diggi kaas maanaam mënoo fi am diggi cafetière 7 heures 8 heures 9 heures ñetti waxtu segg nañ ko ñaari cafetière café mu door a egg biñ nappee te sëñ Blad waxagul dara sëñ bi nangu la dugg fenn daa tiim café gi ma toog tiim café gi ba sëñ Blad yónnee café gi laaj ko
keroog ba sëñ Abdou Lahad dikkee daf ko ne nee na ndaw la ba mu ñëwee di delloo si cafetière ba daf ko ne sëñ Abdou Lahad nee na mës na naan café gu mel nii sëñ bi daf caa bég ba keroog kenn mënu koo tooñ ah salaahu sëñ Abdou nee na suñu café gi daa neex nga xam ne naan nañ ci lu mat juróomi yoon café saa yu mu dikkee man demal tàngale waat indi rien que rek café gi sëñ Abdou Lahad ne neex na moom doy na ko sëkk ab dund kon kooku buñ la nee diggante ma sëñ Abdou Lahad yaakaar naa lañ la ci wax rek lañ ca bàyyee bopp moom noonu mel ak moom nag ni la mel ak mboolem doomi Sëriñ Tuubaa yi ndax moom li wolof di wax ndawalu guddi la ku làmb defe ni lépp ci sa boor la daje man ak sa morom ak keneen ñépp la sëriñ bi ëmbaloon aw yiw Je ne pouvais pas imaginer. Je suis resté sans voix pendant presque 2 jours. C'était un vide. C'était un vide total. C'était un vide total. ndaxte Serigne Saliou nit mënut am lu mel ni moom ñàkk ko te doo ko jooy nit laa wax nit mënut am lu mel ni Serigne Saliou ñàkk ko lu toll ni Serigne Saliou te doo ko jooy jooy naa ko. xasaay de jooy na jëmi Sëriñ Saaliw alxuraan de jooy na hadiis de jooy na wakaana xat jooy na cey Seyxuna Sëriñ Saaliw alxuraan de jooy na hadiis de jooy na jaali batum raxi jooy na cey Seyxuna Sëriñ Saaliw dem fu mu dem Sëriñ Saaliw demul fenn demul fenn Sëriñ Saaliw ku jàpp ne Sëriñ Saaliw jóge na fi bokkoog man li ma xam